ñun dañoo tux si fii si kër gi ñu fekk leen dañoo dugg si tux si kër gi fekk fi xale bu góor bi waaw heure boobu ku jigéen ki sëy seegul mais ku góor ki ñun fii lañ ko fekk boobu ñu ngi génn te ñoom ñaar seen génn yàgg na dëkkuwaay ci kër gi moom neex na neexul mais xam nga nit ki boo dëkkee ak moom nga sekk ak moom jàmm jooju rek ngay mën a xool wax dëgg fa yàlla mais ñoom ñaar seen dëkkoo neexul histoire bi daal moom ak jëkkër jee doon xeex te heure boobu man taluma woon sax rumeur yi ndax xale bi jigéen bi dañoo ñëw fekk mu tëdd ci suuf ñii naan dafa xam ñii naan dafa dee instant boobu yow doo ànd ak sago daal ndax danga ñëw fekk xale bi jigéen bi tëdd ñi ñuy wër ko yooyu wax yi bari du genre boobu ëmb bi may dégg mooy que dafa nekkoon en état de 2 mois 3 mois moom yëgguma ko en état bi 2 mois la waaw ndax ci jour boobu noonu la dem hôpital def échographie kii écho médecin bi nekk dafa ëmb 2 mois ak yooyu daal ci jour boobu la ko wax jëkkër ji ci jour boobu man ci jour boobu tamit histoire bi ci la amee ci jour boobu la wax jëkkër ji dama ëmb 2 mois